kon mbokk yi way a Cheikh Mahamadul Moustapha Bachir Lo moo ko def jëmee ko ci maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké. déglul ma del si kañ sun sëriñ borom Tuuba Ahmadu Bamba Khadim Rasul sëriñ Tuuba. déglul ma del si kañ sun sëriñ borom Tuuba Ahmadu Bamba Khadim Rasul sëriñ Tuuba. yallahu bil mustawa la khadimul mustawa ube ca sindiidi moom lay way sëriñ Tuuba. yallahu bil mustawa la khadimul mustawa ube ca sindiidi moom lay way sëriñ Tuuba. dafa feeñ rek di weetal sun buur ak di màggal ak jaamu ko kañ sun yonen ba dem Tuuba. bégal na buur bégal jaam buur bég ci moom bégal ko ma bég ci man mi ba jóg kañ kay sëriñ Tuuba. Cheikh Bamba dekkal na taal ba sun yonen ba taaloon jëwriñ ju mat la jëwriñ fii mat ko fee Tuuba. tariqatul mustawa la xaadimul mustawa ñëw yee salaat ko yaatal cey moodu moom Tuuba. ay jàkka ak ay juma ak ndaw ñu man alxuraan Tuuba ci jiitu te tey fum doon cey sëriñ Tuuba. Ahmadu neena xam-xam sakkoo ko ngir dañu réer jariñ ci jaam ñi dundal ko jëf ko dem Tuuba. juróomi at yu teg ñaar buur teg ko nattuy Rasuul te teewu ko tal Rasul ya cey borom Tuuba. juróomi at yu teg ñaar buur teg ko nattuy Rasuul te teewu ko tal Rasul ya cey borom Tuuba. mboolem lu doon fitna fii ak coona sëf nañ ko daam mu muñ ba beeg sant buur digal ko waa Tuuba. te xaddamul jaasi gennul xambaram lëmbëgoon mu xam ko ngir ak muñam ba teer si waa Tuuba. digal nu màggalam gi nuy sant Mustafa ak buur aka bég ak di ndokkeel bu baax sëriñ Tuuba. moo tax bu bis bi ñëwee jullit ñi hëpp ñëw teew di sant buur Yàlla ak màggal ko fi Tuuba. ak fépp fi taalube murid di teew fi dunya dees na ko màggal ca foofa cey sëriñ Tuuba. weer wi safar bu agsee murid yi mbég mi ñamoon dolleeku lool ngir borom barak bi fi Tuuba. weer wi safar bu agsee xel yépp daj sëriñ bi daj lim liggéey ci lislaam daj li mu xam Tuuba. weer wi safar bu agsee otaak moto luy sareet ak roppalaan yeeg saxaar yi naan ilaa Tuuba. weer wi safar bu agsee otaak moto luy sareet ak roppalaan yeeg saxaar yi naan ilaa Tuuba. 18 safar ku berndeel jullit ñi xam nga aw yiw ku xewlu am nga aw yiw jaajëf borom Tuuba. ku bay ba góob bojju soqaat wal ba mooñ tey cereem
ba xéewlu rek des mu woote mooy borom Tuuba malaaka ak jinne ak mboolem lu doon ay mbindeef bég nañ ci Seex Bamba ñëw màggal si fii Tuuba malaaka ak jinne ak mboolem lu doon ay mbindeef bég nañ ci Seex Bamba ñëw màggal si fii Tuuba moo tax ba ko gis mu ñëw màggal si fii fi Tuuba wormaal ko nu man di bindoo ngir borom Tuuba ñee nekk barsàq yëg nañ bis bi fii ak mbégam ngir seeni xéewal yokkaat cay borom Tuuba 18 safar bu agsee ñi hëpp tabbi Tuuba ku mën la dem xol ba ak xel maa nga biir Tuuba 18 safar bu agsee ñi hëpp tabbi Tuuba ku mën la dem xol ba ak xel maa nga biir Tuuba ku Yàlla def kon mu dëkk ak Bamba fii Tuuba li wóor te gën war ci moom mooy terey Tuuba soppante ak farlu ak pësteefu mooy ak murid ak jàng jaamook liggéey sellal saxoo Tuuba soppante ak farlu ak pësteefu mooy ak murid ak jàng jaamook liggéey sellal saxoo Tuuba ku gëm fi mboolem rusul ya sopp Xaadim Rasuul dëggal ko dundal ko xam kon kër yaa Tuuba Tuuba li abdin muridin saadixin la wax moom bëgg ak liggéey jox ko ngir buur mooy texek Tuuba ku mun la liggéey joxeel hadiya mbaa nga xam cofeel ci Bamba raw fii ëllëg nga xam kërug Tuuba bur Yàlla daayaatu yërmaane ba wàcce Rasul te gàtte Xaadim Rasul ku soppu dem Tuuba ku siw rajim ngir pexeem yu ñaaw tërëy ngir mbonam war nga hëmbal ak cofeel Muxtaaru ak Tuuba ku siw rajim ngir pexeem yu ñaaw tërëy ngir mbonam war nga hëmbal ak cofeel Muxtaaru ak Tuuba ku dër ba të ñey dugal woyof bati ñey digal sëng mujj fi amba fee nga daagu dem Tuuba ndigali moo nuy bégal dugal di jur ay mugal dawal ñi lay dugal ngoy ñi digle ngir Tuuba xawma ku man tey ba man manam ba man mbër ma daam xawma ku man sax ba man manuk borom Tuuba moo man ci jéeri jéeg géej gi ak fépp fu man di doon te lii nu gis doy na tey seerey borom Tuuba ku Yàlla fay may ko jaay ko kooka mooy mbër ma daam dabam ya tax fees na fi bay tuuru fi Tuuba ku Yàlla fay may ko jaay ko kooka mooy mbër ma daam dabam ya tax fees na fi bay tuuru fi Tuuba fu Bamba xàgg ak sun borom bi moo doy waar xola koy bëgg xam ko xel du xam Sëriñ Tuuba turam yu tedd yaa ngi sëriñ bu mag bi ak daam ak Moodu Mbàkke borom baraag bi fii Tuuba Ahmadu ak Bamba ak Muxtaar wa Abdullahi ak tur wa Xaadim Rasul ak bii Sëriñ Tuuba yi yépp doon ay turam te des na it tur yeneen yun xandiwul ak yeneen yu feeñe fii Tuuba
daaroom yu tedd yaa ngi xuduusu ak alminan ak almanaan ak alkarim fi Tuuba salaamu ak almu'teeki arrahmaanu ak alxafuur ak alwahaabu ak attanziilu fi Tuuba xawma ku xam tey ba xam xamam ba xam mbër ma daam xawma ku xam sax ba xam xamuk Sëriñ Tuuba xawma ku xam tey ba xam xamam ba xam mbër ma daam xawma ku xam sax ba xam xamuk Sëriñ Tuuba nu julli kon te sëlmal ci Mustafa sun yonen ndokkeel bu baax di sargal Ahmadum Tuuba te Yàlla ful sun cofeel ful ngëm gi bam dëgër lool ci buur baak jaami am këram ba dem Tuuba tam sax nu faatoo ko ngir nu dekki waale ak leer ba gis fa rabbuk rasul giseek Sëriñ Tuuba amiina nee leen amiin ngir Yàlla nangul nu ñaan nangul nu jaamu geek lin jëfal borom Tuuba amiina nee leen amiin ngir Yàlla nangul nu ñaan nangul nu jaamu geek lin jëfal borom Tuuba amiina nee leen amiin ngir Yàlla nangul nu ñaan nangul nu jaamu geek lin jëfal borom Tuuba allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kon mbokk yi way a Cheikh Mahamadul Moustapha Bachir Lo moo ko def jëmee ko ci maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké ñu ko doon biral fii ñu ngi ñaan ku ko teewlu nga ñaanal ñu saadatu daarayni alhamdulillahi rabbil alamin